mbokki internet Yaatal Vision dal leen ak jàmm ci xibaar ñu di koy yéen ci la gën a fees dañ koy daal di door Aziz Dabala mi nu daal di faat nag moom Aziz Dabala ci anam boo xamante ni bi bu doy waar la ñëpp doon commencé di naqaru nag mu mel ni naqar woowee nag fi mu toll nii tembe dafa daal di nekk loo xamante ni bi nag dëgg dafa daal di mujjee nag ñu daal di xam fa mu daal di féetee loolee nag ginnaaw faat bi métti bi nga xamante ni jàpp ni teq ren rek la ko daal di def foofee ca Pikine ca këram nga fa nekk nag mu mel ni aw wëllëreem nag dafa mel ni lan wax ne daal moo ko daal di faat doon wuyoo ci turu Modou Lo nekkoon nag ab maçon ñu doon wax ne daal ci wàllum jafe-jafe xaalis nag ca la amee jafe-jafe ca la daal dugg nag daal di faat ki nga xamante ni moo di Aziz Dabala ca la daal di yàlla nag daal di gis ko ki nga xamante ni bii nag ñenn ci ay nit ñi sax ñu ngay wax ne jarbaatam la waaye nag ay mbokki waajoojee na ngay daal di xam ne nag ni xamante wul nag fenn lu nag dox dajee foofee ca Dakar rek mu daal di ko cay boole moom it daal di jël bakkanam foofee daal muy mbir mu doy waar moo xamante ni métti na lool ñëpp it marché doon ko naqarlu mu mel ni kon nag daal di na ni jàpp ko ki nga xamante ni bii moo defoon nag jëf ju ñaaw joo jëlee jëmale ko ci ñaari jëmm yooyu nga xamante ne bii lu toll ci juróom fan jàpp juróom benn ñi ngi koy naqaru nag ci biir réew mi di Sénégal.